waaw man la kon seen mbokk imam Ahmadou Mokhtar Kanté ci wàllu seede yi kon taxawaay bi mën na bañ a yàgg ndax mënuñ ko faa defal lu gën a am solo mooy ñu jullee ko ñaanal ko te buñ koy jullee di ko ñaanal kàddu yañ fay wax ci julli ja ak ñaan yi nekk ci biir julli ja loo xam ne mi ngi ñu bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala mu jaaree ko ci yonentam Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon nit mënu faa wax lu ëpp solo loolu kon yeneen yëpp ay waxu doomu aadama la yoo xam ni waxu doomu aadama dong la mën a doon kon nag nañu gën a bàyyi xel jullee ko julli bu rafet bu ànd ak teewlu te seede yi ñu def ci lu tënku bu ñu delloo kër ga ñu mottali njaal ba foofu ak seede yi bu ko defee bu ñu demee ci armeer ya foofit ni ko charia waxee rek nañ ko toppatoo dugal ko ci xabram nañ ko war a defee ñi ko xam def ko léeg-léeg nga gis fa ay jëfin yoo xam ne yu doy waar la ndax dañuy bàyyi ñoo xam ni ñoom fit rek la ñuy demee wala jege nit ka tax ñu bëgg a def nangam wala nangam waaye imam bi war na leen mën a wax ni nii ak nii lañ koy defee te it foofu ñu ñaanal néew bi moom moo soxla ay ñaan foofu waaye léeg-léeg nga gis loo xam ne dafa mel ne dañ koy tuddee jaay xam-xam imam bu fa nekk oustaz bu fa nekk wala lu ay mokkal rek foog nga jéem ko wane ñu ne yow ubbil yow mottalil dog bi yow joxeel dog bi yow tëjal noonu ñuy séddalante noonu ñaan beeg dog yeeg yooyu yëpp léeg-léeg sax nit jékki-jékki ñëw ubbi benn kaamil ne damay jàng nangam keneen ne ko déedéet man damay jàng nangam yooyu yëpp daal mu nekk lu xaw a doy waar loo xam ni du noonu lañ ko war a defee ci sharia kon loolu tam lu jara bàyyi xel la ñu ñaanal ko ñaan yi ñu xam ci sharia defar ko ci xabroom wormaal ko bu ko defee ñaanal ko dellu kër ga bu ko defee ma def beneen audio boo xam ni mooy seede yi ñuy mottali ak njaal ba ca kër ga